mbokk mi Ousmane Baxum lañ koy wax di wote gin gi neew neena ndax wër wër na gannaaw ba noddu kat bi daanelé nit ki wax wa ana ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu sobte tek ñaan bu siiw ba muy allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma mune ndax lool wër na waxat ni ndax wër na ñaan yi nga xamne moy baqiyat as-salihat yi ñi def gannaaw julli muy lu melni allahumma la mani lima a'tay lu melni la hawla wala quwwata illa billah ak yiko nuru alhamdulillah dedet lool wërut bokul ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jangale ne nit ki bu nodde ba daanel da nga nan wa ana ashhadu an la ilaha illa allah lolu degeerut yonente bi alayhi salatu wassalam neena bu ngeen degge kay nodd wax leen lu melne lam doon wax manam baat bu mu wax da ngay wax baat bu mel nona su akse ci hayya ala salah hayya ala al falah dana la hawla wala quwwata illa billah dadi delu wat nak ci watiye ci dess nagn bindo rek nagn tedde mune su ngeen noppé ci lola ngeen julli ci man su ko defé ku def lola te ñaanal ma wasila da nga yeyo sama gram ëlëk ñaanu wasila gogi nak moy allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma ati muhammadan al-wasilata wal-fadilata wa ba'thu maqaman mahmudan alladhi wa'adta lolu mom la jangale ne mom lañ saña wax suñ nodde ba daanel leneen luñ fa doli te bokku ci nak su boba nit ñaa ko doli rek wala ñu wax ko waye bokku luñ jangale mi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa khairul hadi hadi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam jangale mi gën ci jangale yi wala jangale mi wër ci jangale yi moy jangale mi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ahsanallahu ilaykum shaykhana